gaa ngi fii Tivaouane di ambiance voilà. yaa ngi ci direct bi quoi. waaw maa ngi amee rek. sëriñ maa la gën a bëgg xaaral ma ñëw 2 minutes rek ma pare ñu dugg ci biir xaaral ma pare ayca gars yi Mohamed looy wax ci gàmmu gi yow waxal ma xool ba mun nga wax ah doo wax kii mooy Ahmed kii nag sama doom la mooy turandoo sama frère bi quoi kii mooy taawu Miss allez vas-y looy wax booy santal gërëmal rek man ko santal gërëmal rek ah ñëw na ah ok lépp tout ça pour yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal na leen jukkal de xam naa ne yemal xëyam ko ni jëm boo fayee ko kenn fayee xaaral ma xooli gileem yi la gileem yi nag Sëriñ Bas Xaadim Awa Ba moo ko fi yónnee Sëriñ Bas Xaadim Awa Ba Mbàkke Gaynde Baara moo jëlee gileem yi ba Touba yónnee ñu ko muy teraanga bu rafet ñu fas yéene ci màggal guddi yonent bi Mbàkke Balla ay sa ñu ngi lay sant di la gërëm Sëriñ Bas Xaadim Awa Ba di ku baax di suñu xarit di suñu xarit bu baax a baax di suñu wëllëre dëkk ba Touba moo ñu yónnee gileem gi di ko barkeeloo ci guddi yonent bi muy sëñ Basir Xaadim Awa Ba jaajëf grand waaleykum salaam maa ngi leen di ziare de buum ngeen baal na nga def maa ngi lay ziare de ziar nañ leen bu baax a baax grand na ngeen def ça va grand maa ngi leen di ziar macha allah waaw wax nga dëgg de macha allah dëgg la macha allah yal na yàlla barkeel kontaan nañ waaye ah dëgg la macha allah dëgg la kontaan nañ ñu dimbali ñu ñëpp yàlla di dimbali ay doomu aadama amiin waay macha allah amiin waay merci sëñ Bass Xaadim Awa Ba sëriñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba moo fi yónnee gileem yi ci màggal gi màggal guddi yonent bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax sëñ Bass Xaadim Awa Ba jërëjëf Mbàkke Balla Aysa kontaan nañ booy taalibe yaa ngi ni waaw sama copain taalibe yi fii nag daara la mook suma kër ñoo dend ñu ànd ak taalibe yi tout le temps di kaf di bëggee di kontaan ngir màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maalo nag bi nu mu tudd waaw kii de ñu koy wax freestyle la waaw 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 macha allah sallallahu alayhi wa sallam Xaadim Awa Ba ñu ngi koy gërëm bu baax macha allah muy sa kóllëre di sa xarit di sa lépp macha allah mbir mi yow la rek macha allah yow la rek on est content li ñuy def nag on le fait parce que dañuy bëgg yonent bi rek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour vous dire que ñun ay taalibe Seydil Hadji Malick lañ ay taalibe yonent bi lañ macha allah li ñuy def lépp dañ koy bëggee di leen kontaane di leen wan ambiance un peu d'ambiance d'accord c'est bon ñu barkeelu ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. koy jàng yow. xoolal caméra. ah. xoolal caméra. taril ban saar foo yem ci alxuraan yow. ah. foo yem ci alxuraan. taril taril ko ma dégg. boy taril na ko mu. vas-y. taril alxuraan ma dégg. taril fi nga yem. jàngoo alxuraan yow. man gën a taal bu jàng laa bëgg. comme jàngoo da nga fexe jàng. kan moo nekk ci daara ci yéen fii. booy almudo kaayoo. kaay tari ku tari ma jox la xaalis kaay. ku tari mu neexal la mu ne. taril ma dégg taril foo yem. kaay fi nga yem.
bu la neex yow fonkal li nga ñëw. tari bu baax déglu la tari sigil bi nga xool bi nga tari aca والبحر المسجود إنا عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا ويل يومئذ للمكذبين الذين في قول يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا توزي النار التي كنتم بها تكذبون أفسير الجوزاء أم أنتم لا تبصرون اصلوه فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. kan moo mën a tari baaw nga loo ci gàmmu gi neex na ah kontaan nga aha kontaan nga trop yaa ngi lay laaj lan ngay sànce ci gàmmu gi gàmmu si jàmm pare si jàmm xuloo bañ am xeex bañ am xuloo bañ am booy alors yéen a ngi waaj waaye taalibe yaa ngi nii ah yéen a ngi wàcc ci gàmmu gi wax leen Sowe taal tasati nga réew. Cheikh Nianga Ngom le grand champion. côté bu nekk lay Sowe. ku foog ne di làmb rek lay def si taasam bi déedéet. xoolal fii mu Sowe moo jar a Sowe te fii la ko def. yaa ñaanal gudd fan ak wér sama maam jël ma kaay. sama jàmbaar ji. waaw du ñu mën a ñaan yàgg rek lañ fi xalaat. maman Cheikhou bokk. waaw yow. yéen ñi dëgg Géejawaay kii mooy maman Cheikhou. dem ak kattan la askan bi di seen sa jëmm ji di ko ñaanal yàlla suñu borom mu am. Abdou Aziz askan bi bëggati nañ ci sa jëmm ji gëm nga sunu borom subhaanahu wa taala tey mooy li nga xam ne bii yaa ngi koy waaje gudd sallallahu alayhi wa sallam ñu gërëm la ci sant la ci nga jullit bu wér péng soxoroo iñaanoo sa xol bi moo gën a nooy witeen bu del fan yal na yàlla dooleel la salaatul faatiha la ko looy wax ci gàmm maa ngi wax xale lu ngeen wax ci gàmm ay Babacar rek nii waaw. dangay seete woon gis nga. bii de benn albaxta la rek xam naa ne. barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin waay. gàmmu gi ñebe woo pare. mais xanaa dafa am loo gàllankoor saa yi. sa yaram xaw na tàng de. waaye jaar. fekkuma loolu. mais day des. xaritu mooy man maay xaritu mooy. yow la yaa xaritu meer bi ah. waaw. ay ajo booy. ajo booy allez booy dem leen maa ngi ñëw non non demal fee maa ngi ñëw maa ngi ñëw. xaaral ma ñëw. ambiance. Ahmed yaa ngi ci Ahmed kii nag sama frère la ah. Ahmed kii c'est mon petit frère. xam naa ne yéen ay Babacar ngeen xam ak Baye mais kii moo topp ci man kii mooy Ahmed ah. mi ngi noonu gis ngeen ko mi ngi ci liggéey bi xam naa ni toute la famille est là. yi mooy Ahmed Alé Ndiaye yéen ñi ko xamul c'est mon jeune frère. mi ngi nii xam naa ne yéen gars yi xàmmewu leen ko quoi. kii mooy Pape Diop moom suma papa la sama rakku papa la aussi ah. mi ngi noonu quoi. waaw loolu nice na. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.